dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. mbokk mi nee na dafa gént dem ci tool yi di taxan matt nee na taxan na matt mu bari ba takk ko def ko ay say nee na muy wut saret bu ko indil nee na ci noonu yàlla dimbali ko mu am saret bu mu ko teg nee na mu yéeg ci kaw saret bi ànd ak moom ba ci kër gi nga xam ne fa lay wàccee matt mi nee na bi mu wàccee matt mi daal dugg ci kër gi ci biir néegam di wut lu mu jox borom saret bi bu mu ñëwee dafa fekk matt mi yépp tàkk ba jeex muy laaj ma bayaanu haadha al xulmi al ajibi matt alxatab ma fi alxatab xayrun ala kulli xaal matt baaxul. allo. allo. allo asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ bi maa ngi lay ziar. yàlla nangu ziar alhamdulilah. alhamdulilah. man daal daw naa ba raw waaye sama doom ji daal. baax na dina ci ñëw léegi incha allah ma ci indil leeral ku baax. incha allah dina ci ñëw léegi. waaw kay jërëjëf. jërëjëf incha allah. mi ngi noonu nashkurukum kal aadati gaayata shukri li xusni mutaabaatikum maana fi kulli yawmi alxamis wa xata al aan naxnu fi intidaarikum kal aada bi haazayni raqmayni iza tasaltum bina xaalan incha allah ngeen mën a ànd ak ñun ci ñaari numéro yi ñuy tudd léegi. amma fi ñu toll woon ci mbokk mi muy matt baaxul alxatab ma fi dalika xayrun wa kadalika ru'yatu al-arabati ida rakibta ala arabatin fal arabatu min akabir as-su'ubat ala kulli xaal sareet moo xam bu fas la moo xam bu mbaam la kilahuma ala xaddi sawa nafsul araba ma fiha xayrun ala kulli xaal sareet day indi jafe-jafe loo yóotu mu jafe loo yaakaar balaa nga ci jot day métti ama alxatab kazalika waaye li ko gën a jaaxal mooy matt mi nga xam ne dafa tàkk ba jeex matt bu tàkk ba jeex li muy tegtale mooy sa alal wala sa wërsëg bi la yàlla dénk du yàgg sa loxo saa yu ñëwee rek ni muy ñëwee noonu lay génnaatee kasiran min annaas bari aana ñu koy jàmbat lool di wax ne man lu ma yor du toog sama loxo nu muy ñëwee noonu lay demaatee matt mu tàkk nag borom wuti woon ko indi ko mu tàkk ba jeex alal la joo xam ne ji yàlla dalay woon ne sa alal saa yoo ko amee du yàgg sa loxo dina fa nekk ab diir waaye dafa yàgg day génnaat wala mu yàqu kii ne dafa gént di dox waaye gisul dara maanaam dafa day dox di dem waaye dafa mel ni daal ay bëtam dafa muuru muy laaj ma bayaanu zalik nit su gisee boppam muy dox te ay bëtam neexul yamshi wa ka annahu asbaha ama fi lxulmi yadullu ala mashakil la tuaddu wala tuxsa aw suubat bi anwaain muxtalifatin day tegtale ne dangay am jafe-jafe yu ñëw ci sa dund sawaan mu ñëw bu teel wala ci sa diggi dund wala sa jeexiti dund waaye nag tegtalewul ne dangay gumba laysa al amru kazalika ay jafe-jafe lay doon bi anwaain muxtalifatin ci façon yu nuróowul jafe-jafe nag dafa bari façon ci dunduk doomu aadama ak na muy dikkee yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel mooy allazi raa nafsahu ka annahu ama wa huwa fi lxaqiqati laysa ama nañu bàyyente xel ci loolu beneen bi ci tegu mbokk mi yónnee bataaxalam ne dafa gént
di football ba daal am ci ay manoora yu kawe ba ñuy yëkkati ko di ko tàccu di ko bravo ak yooyu muy laaj ndax lu gën la wala déet. alfaraxu wa sururu min akaabiri suubaat wa isticmaali kurratul qadam kazalika aydan ma fi isticmaali kurratil qadami xayrun. gént di football baaxul. ñu jël ki ci ligne bi te ñëw salaamaaleykum. allo. allo. mi xayrun. alfaraxu wa surur fi lxulmi yatagayaru xusnan amiq wa diq shadid fi xayaati linsaan. mbégte mu bari day soppaliku nekk naqar baaxul. waaye mbokk yi ñu fàttali leen inni fi haatayni sadaqatayni manfaatun azimatun fi xayaati l insaan fi ma bayna alqamxi wa durrati. nañ bàyyi xel ci ñaari sarax yiñ fi waxoon: mboq 2 kilo, dugub 2 kilo, mboq góor, dugub bi jigéen. ngeen jàng ci fatiha bu sell iza jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon ci ñaari yëpp. ngeen jox mboq bi góor, dugub bi jigéen. iza tarakamatil mashakilu ala ruusina aw badaati suubaatu tazdaadu shay'an fa shay'an. su jafe-jafe yi tare wala xat-xat yi ñi di ko génne sarax baax na ñaan ci yàlla yombalal mbir yi.